immigration université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk ci Touba ginnaaw bi ñu ko waree ubbi nag suba ci altine ji kuréel gii di booloo naatal Touba ca yor lépp loo xam ne moo war a naatal lu jëm ci biir université bi amal nañ liggéey bu am solo ci guddi gi ginnaaw baas bi nga xam ne fi lañ war a defee cérémonie bi kat booloo naatal Touba def nañ fi liggéey bu mucc ayib mooy rafetal ko ci jëmbat ay garab waaye it am fi taxawaay bu am solo ginnaaw bi nag doxante nañ fi ngir xool seen ab liggéey fan la toll ñu diglu kàddu yi nga xam ne taatana nañ ko fi ci mbooloo bi fi nekk. mbooloo naatal Touba Sëñ Tuubaa da ko junjoon ci Matlabul Fawzayni ñaan gu nangu rek la ndax mbooloo moo gis muy doxal di liggéey ci may yàlla may Sëñ Tuubaa la fii ñu taxaw rek ci la bokk ndax ba muy wax ni suñ borom may na ko ab université tabaxal na ko ab université booba lii xewagul bil Moustapha lii banal xuddus madrasatan biha yazulul aza wal jahlu wal kabadu lu leer naññ la yàlla tabaxal na ma ko ba noppi loolu yàgg na booba yaakaar naa ni Cheikh Mouhamadul Mountakha mi koy tijji tey ñëwagul wala way juróom dikkagul Cheikh Mamadou Bachir kon Sëñ Tuubaa lépp lu ko yàlla may lees fekke ñu teg ci bët lees fekkiwul moo ci ëpp moo gën a bari mbooloo naatal Touba nag day mbooloo moo xam ne ñàkk cee bokk sax wóorul ndax Touba ku koy naatal suñ borom di naatal sa xol di naatal sa kër di naatal sa jëmm di la naatal ëllëg ndax yàlla naatal na ko ba noppi ñi muy jaara nag ba naat googu nga appliqué ko bokk ci ñi koy appliqué day bokk ca taalibe yi nga xam ne ñooy dox ca la Sëñ Tuubaa bëgg kon daal mbooloo naatal Touba bi ci jiital Cheikh Moustapha mi nga xam ni moom Serigne Abdou Khadir ku ne xam na ni ca zuriyatan tayyibatan tujaddidu la bokk jax doomam mu jiite liggéey bi fii sëñ Mourtada mu sëñ Modou Abdou Khadir suñu jarbaatu Serigne Asfale lu am solo la mbooloo mi yaatu lool kon ñu ngi def appel ci mbooloo mi nga xam ne dara ñëru leen lu dul naatal Touba ak naatal barab yu mel nii naatal Touba nag mooy xéewal rek Touba doon dëkkub xéewal dëkkub naat te sëñ bi ñaan ko ci Fawzayni dëkk bi doon dëkkub naat dëkk bi doon dëkkub xam-xam dëkk bi doon dëkkub kàccoor war fee jóge dëkk bi doon dëkk bi ëpp juma dëkk bi doon dëkk yu baree bari yum ñaan suñ borom dogal ko mbooloo mi nag daa bokk ci li Sëñ Tuubaa ñaanoon kon mbooloo mi ñaan gu nangu la kon ñu ngi ñaan garab yii ñuy def ci université bi yàlla na doon ay garab ci aljana mbooloo mi daal xam naa ni ñàkk xam la waaye suñ ko xamee ñu bari tàbb ci ndax mbooloo naatal Touba képp ku naatal Touba suñ borom naatal sa xol naatal la ëllëg ca àjjana ndax yàlla naatal na ko ba noppi fi muy jaar nag ba naat ñooñoo am solo ñooñu nag nañ xam ne ñaan gu nangu lañ kon Serigne Moussa am Serigne Abdou Khadir mbooloo mii ñàkk cee bokk wóorul ñun de tabbi nañ ci te kuñ xam dinañ la ko wax nga tabbi ci ndax naatal Touba moom naatal sa bopp rek la kon yàlla def ñu gën a naatal Touba gépp ci barkeb Sëñ Touba xéewal yi gën fee bari ci barkeb Cheikhul Khadim université bi Sëñ Mountakha tijji ko ku fi jàng rek bokk ci ñiy layal diine ëllëg bokk ci ñiy wane yoonu murit ëllëg. di am mbégte mu rëy nag ci liggéey bi nga xam ne suñ mbokk mi ngi koy taxawee suñu Mourtada ak Sëñ Abdou Khadir di jëwriñu naatal Touba waaye nag ci kilifteef Sëñ Moussa Abdou Khadir mi nga xam ne mooy jiite liggéey bi yëpp seen liggéey doon liggéey am solo nag ndax yaakaar naa kenn ku ne xam na ne mbirum garab moom lu nit di soxla woo la doon liggéey xam daa doonoon lu mënta ñàkk lu fi koy taxawaay yu am solo moom ñoom ko àndal ñëpp xam naa kon li def rek mooy sant leen ci li weesu ndax kenn ko xam na ne fii ñu nekk di daara ji yàgg nañ ko fee jëmbat wala fi di ko taxaw boole ci naka noonu tam Sëñ Tuubaa yi nga xam ne bari bi dalukaay la moo xam gi jumaa ji wala ga ca Daaru Manaan ak héliport waaye ci ba ci jumaay Tuubaa ji nga xam ne tam mooy barab bi nga xam ne mooy li gën a rëy ci murid yi booy def gis ay garab yoo xam tamit amal nañ ko fa kon nag loolu doon loo xam ne ñëpp a ci war a jàpp taxaw ci ndax dëkk bi soxla woon na ko lool ndax kenn ku ne xam na ne dundu doomu aadama garab da cee mënta ñàkk kon nag ñu ngi leen ñaanal yàlla mu defal leen ci tawfiq ak taysiir ba lépp loo xam ne yéen nañ ko ci suñu borom àggale ko fu kawe seen jot barke Xadim Moustapha. suñu taxaw ak Cheikh Mamadou Mourtada mii nag ñu am pàcc bu am solo boo xam ne sëriñ bi dénk na leen ko ci liggéey bi muy lépp loo xam ne mooy espace vert ci biir université bi muy garab yeeg gazon yeeg yu demee noonu ñu ciy def liggéey bu am solo muy kuréel gi nga xam ne mooy naatal Touba nga xam ne yebul ci université bi rek waaye fas nañ yéene incha allah fépp foo xam ne espace vert la ci dëkk bi seen liggéey àgg fa loolu nag di liggéey bu am solo boo xam ne laaj na bokki taalibe yëpp xam ko te jàpp ci ndax xam nañ ne fu mel nii environnement bu mel nii ay xale di fi nekk ak yu demee noonu dafa laaj
ñu aménagé ko mu am ay garab yu naat am ay gason am ay noppalukaay ndax dana tax xelu xale yi nga xam ne ñooy sàkku xam-xam seen xel di gën a naat di gën a nay di gën a ñaw loolu nag kon ñu ngi ci sant bu baax a baax di ñaan tamit mboolem taalibe yi yëpp rek ñu bokk ci jàpp képp koo xam ne xereñ nga ci wàll googu ak foo mën a nekk ci àddina bi ak noo ci mën a jàppe lu am solo la sëriñ Mourtala ñu ngi la ciy ndokkeel di la ci jaajëfal bu baax a baax jaajëfal tamit sëriñ Moustapha Abdou Khadir mi nga xam ne mooy kilifa gi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ci nekk ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. di soññeewaat rek ndax ab taalibe moom liggéey rek a ko war te sëñ bi dañoo bëgg a dimbali moo tax mu indi lii yombul de jël ci lii ci suñu wàll nag jox ko sëñ Moustapha mu sëñ Abdou Khadir sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg te wér. may ñaanal sëñ Mourtala mi ma jox liggéey bi ma nekk ci ñu tàmbali ko te liggéey bi sëñ Touba amul tànki gannaaw ku dem dag ñuy dem ku ñëw fekk ñu fi yéen jigéen ñi nag laay woo naa sax taalibe yu góor yi waaye yéen jigéen ñi laay woo ndax pépinière bi ma njëkk a am jigéen a ma ko may li ci njëkk a tàbbi dugg ci ay jigéen a ma ko jox kon yéen jàmbaari Touba muy jigéen ñi di jàmbaari maam jaara yi ñëpp maa ngi tàllal sama loxo di leen woo Europe Amérique Angleterre France ku ne ubbil na la suñuy porte ubbil na la suñuy buntu dañoo bëgg ñu ànd liggéey bi ndax lu day ni garab nga saxal ko waxuma la melentaan bu ci feexlu rek waaye picc mu ca tag sax noppaliku am nga tuyaaba kon garab ku la koy liggéeyloo rek dalaa bëgg a dimbali dalaa bëgg a jariñ ñun de tàbbi nañu li ma leen waxoon ni leen dootuma denc or dootuma am compte banque liggéey sëñ Touba bi yama ñor ànd koog yéen nag ba keroog ma yore bant ba du ma ko mën a cee def samay sët di ci ànd waaye yéen jigéen ñi tàllal naa leen sama loxo waa Touba waa Dakar waa fépp waa Pout waa Noto waa Thiès kenn mënu leen ci ba ma tàmbalee ba tey maa ngi ànd ak yéen kon yéen jigéen ñëpp tàllal naa sama loxo di leen woowati yéen ay jàmbaar ngeen ndax kat jigéen góor day am dépense waaye jigéen a koy togg ba ku ci war a jot ci kon maa ngi leen di tàllalaat samay loxo woo naa waa Guy Mbind ñëpp laa woo képp ku nekk Touba woo naa la ku nekk Ndakaaru woo naa la kuy Maam Jaara woo naa la waa Ndakaaroot woo naa leen maa ngi woot ñi nekk Masaalikul Jinaan ku mel ni soxna Gàmma Jóob maa ngi koy woo na ñëpp ñëw jàpp ci liggéey bi liggéey Serigne Touba la te ku fi jàng ak luñ fi def ci xéewal yàlla nañ ko bokk ak yow jërëjëf di ñaanal nag sëñ Mourtala mi ñu liggéeyloo ndax bi ko bàyyam liggéeyloo danoo bëgg a ñaan di jariñ moo tax mu indi ñu liggéeyloo ñu yàlla na fi yàgg te wér ànd koog bàyyam bi muy liggéeyal jërëjëf. di dolli sant tamit kii nga xam ni moo di sëñ Moustapha Abdou Khadir mi nga xam ni moom la xalif général bi tànn jël booloo naatal Touba teg ko ci loxoom mu jël ko moom teg ko ci loxo jëwrinam ji di sëñ Mourtala sëñ Modou Abdou Khadir ñun nag ak ñi nga xam ni lañ ko àndal ñëpp donc ñu bokk organisation bi ñuy wax booloo naatal Touba donc bi nga xam ni bi ñu commencé liggéey ak léegi ñu ngi fàlloo lépp loo xam ne mu ngi jëm ci wàllu environnement jëm ci université bi ak tamit lépp loo xam ne suñu nee environnement rek ñëpp xalaat nañu donc gàncax bi lépp lu jëm ci garab lépp lu jëm ci espace vert lépp lu jëm daal donc ci naatal jëmale ko ci université bi loolu donc ñu ngi commencé liggéey depuis bi sëñ Moustapha Abdou Khadir donc sampee kuréel gi ñu nekk ci di liggéey boobaak léegi nga xam ni daanaka fi mu ne nii dugg nañ ci ñett ba ci ñeenteelu at ci loolu nag am na liggéey yu am solo loo xam jot nañ ko fee def ba tey jii ñuy wax ak yow ñu egsi ci ouverture bi nga xam ni moom la sëñ Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides donc tànn suba ngir ubbi université bi suñu waxee ubbi nag mooy waral ni am na lu bari loo xam ni pare na defe naa ni képp ku ñëw ci université bi gis nga ni bâtiment yi bari na ba incha allah suba ñu war a mën a donc door li nga xam ni mooy jàngale bi su ma dikkaatee ci wàllu booloo naatal Touba damay fàttali ni liggéey bi nga xam ne jot nañ ko fi def mooy saxal garab yi ndaxte comme ni ngeen ko gisee liggéey bi ñu ngi ci wante mënaguñoo def espace vert yi ndax comme ni ngeen ko xamee béton ak liggéey yi ñuy def fii mënta ànd ak fleur yeeg ak yu demee noonu moo tax garab yi nga xam ni yu am jëmm yi la ñuy commencé
loolu ñu ngi koy door ci bépp bâtiment boo xam ni liggéey bi pare na ñi nga xam ne ñoo ko jiite sëñ Moutala teg ko ci sëñ Mountakha teg ko ci seen loxo muy sëñ Maam Thierno ak ñi mu àndal di architecte yi mu di ku mel ni Thio Kandji ak sëñ Ibrahima Niang ak ñi ci topp donc ñoom suñu paree rek ñu jébbal ñu bâtiment yi suñu ko jébbalee su ko defee ñun léegi ñu def plantation d'arbres yi ci war donc suñu defee plantation d'arbres yi ci war léegi nag ñu continuer heure bu ñu demee léegi ba def aménagement yi nga xam ni mooy pavage yeeg yu demee noonu après léegi ci la ñuy soog a ñëw nag léegi def léegi fleurs yeeg espace vert yi ba lépp mën a egg boobaak léegi nag def nañ fi liggéey yu am solo am na bâtiment yu bari yoo xam ni jot nañ ko def lu mel ni case kii bi de santé centre de santé bi ak tamit kii bi grande mosquée bi nga xam ni mu ngi pare na depuis ça fait maintenant defe naa lu tollu 2 ans donc foofu def nañ ko am na tamit bâtiment yu bari yoo xam jébbal nañ ñu ko ñu commencé donc def plantation garab yi ba fii tey jii bërëb bi nga xam ni fi la ñuy defee suba cérémonie bi booloo naatal Touba tamit egsi na gis ngeen aménagement yi nga xam ne def na ko fi garab yi ñu def nii yëpp donc ak kii ngir taaral kii bi noonu tamit la ñuy continuer incha allah bâtiment boo xam ni pare na espace boo xam ni pare na ñu jébbal ñu ko su ko defee ñu def ko ba nuy université bi di pare. gis liggéey boo xam ne def nañ ko ba pare li ci topp mooy suivi bi incha allah booloo naatal Touba dina ci def li ci war yëpp ba tax na sax ak waa volet pédagogique dinañu ànd ak ñoom. su ko defee ñi nga xam ne ñooy nekk fii université bi commencé fi déjà di jàng ñoom it ñu mën na bañ a disons mën a taxawu ci garab yi su ko defee ñu mën leen a sàmm ba garab yi mën a jóg bon loolu tamit booloo naatal Touba am na liggéey bu am solo boo xam tam dem nañ ko parce que am nañu équipe yoo xam ni saa su ne door nañ ko depuis bu yàgg ba léegi chaque jour dañuy xëy ci université bi ba garab ba di suuxat garab yi nga xam ni nekk na fi. ak tamit pépinière ba nga xam ni déjà jox nañ ñu ko ñu fay def bépp garab boo xam ni dafa jëm ci université bi ñu ngi koy déjà donc def foofu su ko defee ñun ñëpp ñu ànd mën a liggéey pour que lépp loo xam ni sëñ bi digtal nañu ko ci wàllu garab ak ci wàllu espace vert donc ñu réussir ko bon bëggoon naa tamit fàttali liggéey bu am solo boo xam ni tamit booloo naatal Touba def na ko mu jëm ci pépinière yi ndaxte xam ngeen ni balaa ñoo mën a defar garab il faut que mu jaar d'abord ci fi nga xam ni fa lañ koy jiyee fa lañ koy jëmbatee fa lañ koy toppatoo ba mu egg ci benn état bi ñu koy soog a jëlee foofu indi université semaine bee passé rek su ngeen ko fàttalikoo am na cérémonie de lancement bu mag boo xam ni suñu jëwriñ di sëñ Moustapha Abdou Khadre moo ñëwoon présider ko mu di suñu pépinière centrale bi nga xam ni moom la ñu def fële Tingiti nekk fii ci ginnaaw Touba mu nekk pépinière bu am solo boo xam ni def nañ fa financé nañ fa forage donc sur fonds propres léegi actuellement même ñu ngi waajal clôturer espace bi nga xam ni jox nañ ko fa su ko defee léegi foofu la ñuy dooree liggéey donc foofu garab yi su ko defee lépp loo xam ni mat na rek ñu indi fii incha allah ci biir université bi ba sax au delà de l'université sax incha allah fa séene nañu comme ni ko suñu tur bi waxee donc bu naatal Touba incha allah bon am na tamit yeneen pépinières yoo xam ni am nañ ko depuis Dakar am na pépinière yu bari yoo xam ni ña nga foofu ñuy liggéeyandoo ak ñoom am na pépinière yoo xam ni tamit booloo naatal Touba ci boppam ñoo ko moom mu ngi nekkee Thiès am na yu nekkee fële Mboro am mu nekk Mbour te tamit dañuy continuer tamit installer aussi yeneen pépinière à travers le Sénégal nga xam ni fépp foo xam ni produire nañ fa garab rek su boobaa incha allah fu mu matee rek ñu indi ko à Touba donc pour université bi pour tamit dëkk bi di dëkku sëñ Touba bi di Touba.